salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu. mbokki groupe bi pencum caareen ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare bu baax a baax di siyaare mboolem ku ne ci groupe bi bàyyiwun kenn di ñaanal suñ bu tedd bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di bàyyi ma soxna Lo borom xam-xam ñëpp ràññee bëgg sëñ fu baax ñaan ci barke weeru safar yi nga xam ne ci la dem yal na ko sëñ fu baax teeru yal na ko yàlla jéggal yërëm ko xaare ko àjjana di ko ziyaare ñëpp ginnaaw loolu jël siwaat na niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen émission wàccaayu màggal ak Tuuba di waxtaane ay thèmes yu am solo ngir di ci fàttaliku dunduk sëriñ bi ci nim daan dundee ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak ñi koy suñu borom subhanahu wa taala booleel digganteem ak waa réew mi ay thèmes yu bari jaar fii ay borom xam-xam yu bari ñu borom xam-xam yu bari jaar fi leeral ci lu bari bari noonu nañ ko fas yéene di continuer insha allahu rabbi tey ñu dellu siwaat fii fas yéene indi borom xam-xam boo xam ne kun miin la ci kër gi bokk ci kër gi ñu di ko wax sëriñ Ibrahima Sarr fas yéene indil tomb bu am solo muy sëriñ Tuuba liggéey gim daan liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi gàttal rek ni ci liñ ko baaxoo def présentation bi kan mooy sëriñ Ibrahima Sarr ak njàngam alquran ak njàngam xam-xam sëriñ Ibrahima Sarr mi ngi jànge alquran ginnaaw njaareem googi fi ñu wax ndaam fa la dale am njàngam alquran ginnaaw bi la ñëw Tuuba àggale fi am njàngam ci sëriñ Mor Diouf mi moo ko jàngal alquran ci Saam Tuuba Saam jàngal ko alquran ba mu mokkal alquranul karim ni ko doomi soxna yépp di defe ginnaaw bu mu sóobu ci njàngum xam-xam ci ay téere yu fasantikoo téere yi ñu xam lu demee ne tasawudu sixaar tasawudu subbaan jawharu nafis maxaalixul niiraan mawaahibul qudus nahjul xadaa'idul aji ak masaliku jinaan ak ay téere yu fasantikoo ci wàllu xam-xam ci ay fànn yu bokkut ba yàlla def ko mu géeju ci diggante tawhid ak fiq ak tasawuf ak naxwu yee ci aju yëpp rek si Ibrahima Sarr moom moo fa war a teew insha allahu rabbi leeralal ñu sëriñ Tuuba num daan liggéeyale yonente bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne moo wax ne suñu borom subhanahu wa taala day xamal na ma ne maay liggéey yonente bi alayhi salaatu wassalaam allamani rahmanu safina bi annani xadimu sil madina nga xam ne liggéey bim daan liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne daj na ko ci dem ba xaaj ak dundam na juróom benn weer yi dama koy tagg juróom benn weer yi ma koy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam booleeg nag di ko roy salaatu sitta bi madahi sitta taiti batta mahatisha yi ànd ak nag di roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéey googi moo taxoon ñu génne ko ay këram tisaare ak njabootam
ci saare ay këram dara waralu ko lu dul nag sóobu gi mu sóobu ci liggéeyante bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax mu ne xusuuli xalaat wala axlu an ni tafarraqan bi matxille si anhu madihu xasiru samay kër wet na sama njaboot tisaaroo nan ca dara waralu ko lu dul liggéey gu may liggéeyante bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg gu ma koy tagg ak jeex gu ma jeex ci di ko liggéeyal moom alayhi salaatu wasalaam. loolu la ñu sëñ bi fas yéene leeral insha allah rabbi. bismillah aoudu billah bismillah inna wali allah mbokk jullit mbokk taalib asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di sant as-Sayxul Xadim ñaan suñu borom Cheikh Mahamadul Muntaxa seen borom yàggal ko fi lool teewal ay cëram. waaye noonu lañ koy ñaanalee bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal ak sax ci lu dul Sénégal ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir hôpital yi tëdd ak ñi nga xam ne bàyyi ko nañ fi seen borom jéggal leen yàlla faj jafe-jafe yi réew mi te def jàmm ci sax ak sur suñu réew mi ak bépp réew jullit. waaye noonu lañ koy ñaanalee réew jullit yëpp sa moom daf fi jàmm sax dàkk. waaye di ziar baax waa daara ji sunu kilifa yu baax yi Sëriñ Basiiru ak soxna Kin ak waa daara Kamil buñ ci tuddee si Ndaaw Usmaan ak Sëriñ Abdou Salaam day mel ne mën nañu yóbbaale ñi ci des ñëpp ak Sëriñ Abdoulahi Sarr. waaye naka noonu di ziar baax sunu ustaas yu baax yi ustaas Sëriñ Sarr di ko jiital di sunu mag di sunu xarit di sunu sëriñ di sunu lépp. waaye nag sama borom taxawoo ci xam-xam bu rafet te yokk ko ci barkeb sëriñ bi waaye ustaas Xaadim bi ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ fi ci fan yi jàll. yëpp rafet na loolu wax dëgg yàlla daanaka ñoo gënoon a man sax ci ñun ñi waaye xëy na yéen ñu lu baax rek moo tax ñu bëgg ñu ko defloo. waaye balaa loolu ñu ñaanal baax sunu mbokk moom wala sunu maam jooju fi bàyyi ko waaye moo soxna loo di borom xam-xam boo xam ne ku ñu ràññee lool ci réew mi wala boog ci dëkk bi ñaan ko yàlla dooli njëggal ak yërmande ci barkeb sëriñ bi. waaye di ziar baax a baax waa daara ñëpp rek kon comme ni ko suñ Xaadim waxee macha allah moom mii rek daanaka mënoon na koo àggale waaye xëy na comme ni ma ko waxee léegi laa tafaalu say am bi xayri itni fala itni sartun fii xaboli sa ani bool def ci lu dul ndigal booy def rek na ndigal tax kon daa mel am nañ ci ndigal ndax suñu kilifa ñoo digal pour ñu def ko waaye Serigne Sarr daa baax rek dañu ko def la waaye moo na ko dàq gën nu koo man gën ñoo leerul làmmiñ tey daa ëpp nu xam-xam fuuf moo ko suñu Xaadim jëm ak mboolem ci daara yi ñëpp rek. waaye xëy na yéen ñu baax la moo tax waaye kenn ku ne daal war a taxawee foo xam ne ci màggal gi da nga ne man kat nangam laa ci taxawee nangam laa ci def nangam laa ci xam ku la ci laaj nga wan ko wax lu leer loo xam ne fu leer nga koy teg kon loolu foofu lañ koy jëmale incha allah. ñu demoon ci xidmatu Sayxul Xadim di nabi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ni mu doon liggéeyale ku tedd ki alayhi salaatu wa salaam nga xam ne ak dundam gépp sëriñ yonent bi la ko jagleel moom sëriñ bi. maanaam nattu yi mu dal yi ñu ko teg ak yépp ak addunaam bépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jagleel mu def ko muy sëriñam di jëwriñam ci diggam ak boroomam waaye sëriñ bi yonent bi tànnloo ko def ko muy jëwriñam moom tamit na ko noonu mu nangul ko ak ab liggéeyam nangul ko mu nekk xaadimam mu nekk di liggéeykatam ni ko sëriñ bi seere fu bari ne kaw ni xadimahu wa abdillahi fu sëriñ bi masa seere danaan man daal liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jaamu yàlla la liggéeykatu yonente bi la kese moo xam ne sëriñ bi indi na ko ci warab yu baree bari ci mbindam boo ko seetloo kon dañuy tàmbalee fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ànd ak moom di ko liggéeyal ba mu am ci lim ci am incha allah ci tënku leer bu ko defee ñu mën coo jariñoo lépp luñ ci wax daal yàlla na doon lu leer luñ mën a jariñoo luñ mën a dégg te it lu tege ci xam-xam. xam ngeen ne sëriñ bi diiru bi fi sëriñ Mor ànd sëli nekk lépp di way juróom ci ndigalam rek la tënku woon musta sos dara ci kanamam kon loolu dañ ciy dégge topp ndigal wala topp sa kilifa mooy doo sos dara ci kanamam loo xam ne doo ko tàgg wala loo xam ne doo koy suufeel wala loolu te it dañ mën a wax mooy sëriñ bi dafa nekkoon ci biir daara baayam mooy si Mor di ko jàngaleel wax nañ ne sëriñ bi am njàngam dafa leeroon lool ba ñenn ci sax ñi donga yi siñ maam dina naan bàyyi siñ maam Mor di dem ci sëriñ bi mu leen di jàngaleel sëriñ siñ Mor xam loolu
naw ko lool maanaam kontaan ci lool bëgg ci lool muy lu rafet nga xam ne sëriñ bi ci biir ay waajuram la tàmbalee ci ndawam la tàmbalee séentu gaay yoonu gaay yu baax yi di séentu di xencu seen lu baax tey day jéem a taxawal lu baax ci biir daara ji waaye diir bi fi Sëriñ Mor jëlee nag ci la liggéeyam aku ci la liggéeyam tàmbali ci diggante mag ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam ci la ab liggéeyam tàmbali ba sëriñ bi yoroon daara ji diir bu néew di jàng ak di jàngale waaye ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne na yar ñi nangoo ànd ak moom yi tey jëm ci yàlla ta bañ leen yar ci njàng dong maanaam bu mu yem ci njàng dong waaye ni leen yar ci maanaam ci tarbiya ak di sekkar ak di xiif ak yu mel noonu la sëriñ bi def bis mu xëy woote ñëpp ne koo xam ne am njàng dong la fi indi woon na nga dem ci kuy jàngale rek koo xam ne mën ngaa des ci ñun nag dund ak ñu ànd ak ñun ci li ñuy dundee wala ni ñuy doxee mën ngaa toog wax ne ñu bari ca mbooloo boobu dañoo dem mu des fa di leen sikkarloo ak di leen sàmmaloo ak di yittuwoo yàlla rek xam ne léppam yàlla rek la woon diir boobu wax nañ ne mi ngi Mbàkke Kajoor ab diir la fa ñëw sanc Mbàkke Bawal am fi diir jóge fa sanc sa wet ga tudde ko Daaru Salaam am fa diir daal di ñëw Tuubaa gi sanc fi am fi diir dem Jolof am fa diir déggam nga noonu yi taxaw bii diir nag rawatina diggante ñaari Mbàkke yi muy Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawal boobu la noonu yi tàmbali di jaxase ak ñenn ci ceddo yi ak ñenn ci sëriñ si di diggante di dugg diggam ak tubaab yi ak di ko jaxase ak ñoom waaye ci tënk rek loolu dafa ñoo jóg ginnaaw dañuy tàmbali rek waaye ñoom yóbbu gi ñu ko yóbbu maanaam ak saahir la rek ci nii ñu ko gisee nii ñun waaye sababu baatin ba moom mooy ko sëriñ bi daa bëggoon a bokk ci saxaaba yi maanaam bokk ci saxaaba yi moo ko yitteeloon waaye du dem rek bokk ci saxaaba yi moo ko yitteeloon ak doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko sëriñ Xaadim ja waxeele alamani rahman bi safina bi annani xadimatul madina yàlla moom xamal ne ci gaal gi ne ma yaay liggéeykatub ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam waaye naka noonu sëriñ bi mu bëggee bokk ci waa saxaaba yi ak doon liggéeykatam nag bi ñu bëggee bokk ci saxaaba yi yonente bi da koo xamal ne loolu moom faat na maanaam loolu moom dootul am maanaam bokk ci saxaaba yi moom raw na moom jeex na dootul am daal sëriñ bi xaw naagu yonente bi nag door koo xamal natt yu koy maye mu jaayante ko ak yàlla subhanahu wa taala ne nattu yi daal lu mu rëy de na fi bakkan rek des na ma suñu borom garde ruugi daal waaye jëmm ji daal moom nattu yi attan na ko muy nattu yu tiis yu doy waar yoo xam ne yépp bokk tënkee ngir bëggoon a doon bokk ci saxaaba yi la ak bëggoon a doon liggéeykat bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon nattu bu doy waar bu yàgg bu metti lu toll ak juróom-ñaari at ak yu teg ñu jëlu ko fu di ko baaganteeroo ba indiwaat ko te mënuñ ci moom dara waaye sëriñ bi waxal booba ne raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci boroomam man ma nekk ab liggéeykatam akum jaamu yàlla kese yonente bi moo sàkku ci boroomam man ma nekk liggéeykatu yonente bi ab jaamu yàlla lu mu mas a seet loolu lu mu mas a wax rek loolu lay seede xadimul rasul wa abdullahi wa xadimul rasul loolu rek lay seede fu mu nekk mu ne salaatu sitta bi madihi sitta taatihi batta maati saay at mi dama ko xaaj juróom benn weer yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek laay def yi ci des tagg ko rek laay def boole ci nag di ko roy kon na ko suñu Xaadim waxee ma xam ne léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraxat samay kër wéet na sama njaboot dem na tàqale ko nañ man ngir lan ngir tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne xaddi jaaltuha turaaban alayhi yaa laytani lahadani bi fadlihi sama leex bi def naa ko muy laltu ko muy jaar moom sang bi lu ko nar a dal na ma dal dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu sama waa kër
sama deret samay ñooñ ñépp def naa ko muy ak jot ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu nar daal sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma daal nañu dal maak sama njaboot. laa ilaha illallah xam naa loolu foofu la bëgg yam kon foofu la bëgg yam mu ne mahabbati al muxtaar sayidina xubbal magaani wal ahli wal walada bëgg ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa faral may bëgg leneen di bëgg am koom wala may bëgg waa kër wala may bëgg ay doom bëgg ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax na daal Muhammad daal moom sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne moom dootul amati ba faaw nag faaw muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada ba abadan laa yaati du amati ca la wéyoon amu fa te du ñëwaat ba faaw nee na Muhammad daal ku mel ne moom dootul amut te it du amati mu wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne am nga daraja rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la al daraja yi nga yor men ustaxaaral xurra kulla man xaba képp ko yor daraja rek yonent bi moo la ko abal yonent bi moo la ko abal mooy tagg yu bare bare naan ko ahmaduna rahmatuna xaamiduna ni'matuna mahmuduna farxatuna wal juudu musri dayam di ko tagg ci warab yu wuute ci ay mbindam naan ko wan nabiyu wal rasul wal xalil wal xabibu wal imam wal dalil li ci gën a yéemi sax mooy te mu jafe lool ci jamono ji mooy waykati arab yi boole tur yu baree bari te bokkuñu wala boole tur yu bari yoo xam ne ci kenn la jëm mu doon tur yu baree bari lu jafe la boo xoolee bay wu yéeme la wan nabiyu moom mooy yónente bi wal rasulu moom la yónni wal xalil mooy xarit bi wal xabibu mooy soppi bi wal imam mooy imam wal dalil mooy ki ñuy tegtaloo mooy tur yu muy tagg yoo xam ne fi la tagg mën a yam comme ni mu waxee ne ginnaa ne yàlla daal ginnaa ci yàlla ne yonente bi lépp lu mu bañ rek bañ naa ko waaye ñaari bëri yooyu li ci gën a yéeme mooy dane aqsamtu billahi inni lin nabi abadan fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ rek bañ naa ko lu mu bañ naa ko kon bu la neexee yow nga lépp lu sëriñ bi bañ naa ko waaye moom lim ci dagaan mooy aqsamtu billahi inni lin nabi abadan fi kulli shay'in wa ma abaahu bee yaabaahu la woon mooy damir anta bii nag ana damir ana mooy abaahu yaabaahu lépp lu ma bañ yonent bi bañ na ko kon yow sañ ngaa wax ne sëriñ bi li mu bañ rek bañ naa ko waaye nag néewaa na nga wax ne lu ma bañ sëriñ bi bañ na ko kay ndax li nga bañ sëriñ bi bañ na ko waaye li sëriñ bi bañ mu war nga koo bañ waaye ndax yow li nga bañ sëriñ bi dina ko bañ moom foofu la tolloon ak sëriñam kon kenn ku ne daa war a roy ci moom moom ni mu toppee woon ab sëriñam ñu toppee ko noonu toppee ko moom te toppee ko ñi ñu sos ngir jëm ca moom maanaam ñi ñu topp seen ginnaaw ngir mën a àgg ca moom di wax ne daal kuy sikk ku mel ne ahmadu alayhi salaatu wasalaam du ko gis du ko am ndax ku ne mel mës la am te du am ku ne mel mës la am te du am man misla ahmada butaga lam yajidi fan misla lam yarid wa laysa yaridu di wax ne kuy sikk ne mooy leerug mbindeef yi day fo rek man sakka fii kaw ni bni abdillahi muhammadin nuural wala falaahi képp ko xam dangay sikki sàkk ne muhammad jaamu yàlla la wala muhammad ibnu abdullahi mooy leerug mbindeef yi neen kooku day fo rek moom lay waxale ne léegi képp koo xam ne am nga daraja rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko abal minhu staxaaral xurra kulla man xaba di wax ne daje ak moom moo ma dàqal wurus moo ma dàqal ak jur dàqal may gileem dàqal ma xaalis wala wurus ala alladi liqaahu li ahab min ibilin wa fiddatin wa min dahab waaye sëriñ bi lim doon sàkk ci yonent bi lépp mu mujj ko am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko mujj nangul def ko muy jëwriñam di ko wax ne sa mbind moo nu gënal maak sa boroom yow sëriñ bi sa mbind moo nu gënal maak sa boroom lu dul alquran ak xadis sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne maak sa boroom lu dul alquran ak xadis rek sa mbind moo nu ko gënal ni ko sëriñ bi waxee ni mu nekkee ci diiwaan bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad moo ko dajale woon ba mujj
seen diggante ci jege maanaam jege gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege ak sëriñ bi jege gi mu jege yonent bi ak xeej yar gi dafa raw xalaat ba yéem sax xeej yi maanaam yéem yonent yi alayhi salaatu wasalaam moom lay waxee ne sëriñ bi yonent bi sax moo sàkk ci boroomam ma nekk jëwriñam nekkub liggéeykatam nga xam ne sëriñ bi fu mu mas a indi yonent bi rek dafay teg ay saxaabaam xasida yu bëree bëri wa alihi wa sahbi salli wa sallim fil mahdi wa sahbi fil aali ma ali xasida yu bëree bëri yoo xam indi na ko rek boo xoolee ci muqaddamaan mu mel ne kuy bàkku naan aya sahba rasulallahi inni xadimahu yéen saxaaba yonente yéenay saxaaba yi de waaye man maay ab liggéeykatam yéenay saxaaba yonente yéen a àndoon ak moom doon liggéey waaye man maay ab yonentam mooy wax ne sëriñ kenn la ci waa Badar sëriñ bi kenn la woon ci waa Badar sëriñ bi daal yonent bi defoon muy jëriñam def ko muy sëriñam lépp lu mu daan def tamit moom la ci laaj ndigal mu laajal ko ndigal boroomam mu doog koo def ba ci tukki bi fépp fu mas a ànd sëriñ bi lay àndal day wax ne lan lay ragal foo xam ne maa ngi ànd ak yonent bi ànd ak alquran te nekkub jaamu yàlla nekkub liggéeykatam te it ànd ak alquran foofu nan laa fay ragalee tukki bépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa àndal la ci àndal kon yonent bi sëriñ diggante sëriñ bi ak yonent bi yaakaar naa boo ci doon wax ka nga fanaan waaye xëy na dañ ci doon jéem rek sunu kem kàttan ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum lépp luñ ci wax ci luñ mën a jariñoo la yàlla nañ ko bokk jariñoo lépp loo xam ne wax nañ ko ci lu dul noonu nañ xam ne néew xam-xam la ak ñàkk làmmiñ wu leer waaye dañoo bëggoon rek mu leer ci ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Ibrahima Sarr ci xam-xam bu rafet bi masha allah na solo lool tege na ci xam-xam ànd ko bi yar tey na dal na masha allah ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu fay la aw yiwu àdduna ak àllaaxira ci boole ci kuréel gi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ Touba ba sëriñ Touba nangu seenu liggéey di ñaanal suñu borom mu defal tawfiix yokk xam-xam bi bu baax a baax yaatal dënn bi dalal xel mi barke sëriñ Touba di ñaan liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko fii yàlla defal ñu tawfiix yàlla nangu ko defal ñu ko ca jëfi ña nga xam ne ñiy liggéey sëñ Tuubaa fam def seeni jëf yam nangu nañu ko fa defal yaakaar naa kon xel dina dal lool ndax sëñ Tuubaa moo ñaanoon yàlla na ko da ngay faj aajo ñi sax ci di ma liggéeyal ca defal leen lépp loo xam ne bëgg nañ ko waqadil haaiji llasiina daamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu yoo xam ne sëriñ Tuubaa moom ba li fekk àdduna di tukki ba yàlla di doon suuf seeg ñoom foog yàlla jox ko ñu koy liggéeyal jamono bu nekk jox ko ñu koy topp ndax lan ndax moom dafa jëloon lépp jëmmam jëpp jël léppam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko di ko liggéeyal dëgg yàlla kon sëñ Tuubaa mën na ne maam xolam la ko yàlla fay ci lépp nag waaw dan ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko dan boolewu kook dara di ko liggéeyal dem ba joxe ay doomam lu mu jur tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba joxe deretam alalam lépp rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko liggéeyal dammi wa ahli wa awlaadi kasaaka yadi loolu moom mosuñoo gis ku ko wax dëgg yàlla ci ak bëgg léegi mu des lan moo tax nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam tànn sëriñ Tuubaa dem fa yàlla nag sàkku ci moom mu di ko liggéeyal te ñi fi jaar bari lool doon ay kàngam ay mujaddid jaar nañ fi ay boroomi xam-xam jaar fi
waaye lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkku ci yàlla sëñ Tuubaa di ko liggéeyal moom beneen affaire la. kon liggéeyal ak booy liggéeyloo nit kala doy ngay liggéeyal moom ngay liggéeyloo. raama rasulullahi min ilahi, loolu lu yéeme wax dëgg yàlla. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dem ci suñu borom sàkku na ko sëñ Tuubaa liggéeyal. li nga gën a bëgg moo xam ab tool la moo xam lu mu mën a doon, moo xam rek ci mbiri àdduna yi tey jii boo war a tabax kër wala ya ca aju lépp ca nga yaakaar ne tey mën na liggéey bi maçon bi nga xam ne yaakaar nga ne kii moom li nga koy liggéey loom mën na ko tabax bi dana dëgër, ciment bi dana saf ak yeneen ak yeneen. bu dee tool kii mën naa bay lool tayelut ak ya ca aju yëpp, kooku ngay liggéeyloo. kon wóolu gi ko yónnante bi alayhi salaatu salaam wóolu doyloo ko ba dem ci yàlla na ko kii laa soxla mooy liggéeyal, kon am na ci moom yaakaar ki yaakaar naa tamit yaakaar ja tasut. yónnante bi alayhi salaatu wasalaam jaral ko lépp tax mu bàyyi këram, bàyyi ab dëkkam, bàyyi ak njabootam, bàyyi ay taalibeem, won leen ginnaaw ngir dem ngir liggéeyal yónnante bi alayhi salaatu wasalaam. coono bu nekk mu daj ko ci, lu ne mu daj ko ci, waaye kam doon liggéeyal fàttewu ko, fay na ko ba wis ko. waaw fay gi nag foo xool gis ko, saa boo geesoo gis ko, boo xoolee ci xaw gis ko, boo xoolee ci suuf gis ko, boo geesoo gis ko, foo wëlbati ko rek gis fay gi. kon liggéeyal baax na, waaye liggéeyal ku mat a liggéeyal ku mat a fay daal moom am na solo lool, ku mën a fay lool. yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul lu mu fayee, waaye ka nga xam ne moo bind jaam yi bind ko yónni ko muy suñu borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa assa kamaal, moom mooy fay. waaye juboo naag ab yonenteem ba lépp lu mu ko wax mu def ko. te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ñu wax nañu du waxe ba kanam, lépp lu mu wax rek mag ko wax loo. wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. nga xam ne tey mën na ne sëñ bi moom bu amoon carte d'identité buñ ko gisoon signature am mooy lan abdullahi wa xadim rasuli. loolu nag jar da bàyyi xel la. ñu ngi koy tudde lu ne, moom nee na nii laa tudd, moom sëñ Tuubaa moo ne nii laa tudd. abdullahi mooy jaamu yàlla, lu ko féere kaw amul kay jaamu yàlla. wa xadim rasuli ak di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ñun nag ñenn ci murid dañ tuddee nañ ko lu ne, yaay yàlla, yaay lii, yaay lee, waaye daal moom boo ko laajoon noo tudd mu ne la abdullahi wa xadim rasulihi. ki nga xam ne nag ak bëggam dong ngay dàkk, ngërëmam dong ngay sàkku, mu ne la nii laa tudd nga ne ko tuddoo nii leen lay wooye moom, loolu mu jar di bàyyi xel la. doy na waar. waaye moom daal fa mu nekkoon mooy lan, nekk jaamu yàlla nangu ko nag, waaye di liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ndax moo wax ne ci biir gaal gi la ma yàlla xamal ne maay liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te may ramu xeet bi tamit. kon moo fi doon lu yonent bi moo ko fi wuutu xarfan bi xarfin. suñ bay jaax da waxoon na ko yii gaa ya ngi futti ku dal, yii gaa ya ngi lay bindal, gaa yi di joxe alal, yii gaa yi di jàng téere bi, ku nekk ñi def lu ne te yaa tax ku ne di def lu ne, ndaxte danga defal yàlla lu ne ak sa sang bii. waaw Sëñ Tuubaa moo defal yàlla lépp lu mu soxla woon. man waaye Sëñ Musaa Ka wax na ko yaa defal yàlla lépp lu mu santaane. waaye la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon mu nekkoon ca di ko liggéeyal, moo tax yàlla fayee ko loolu yi. murit boo gis rek lii yéene mooy lu rafet lu mu yor rek Sëñ Tuubaa la koy yéene. fépp fu mu bëgg foo bëgg a dëkk mu ne la Tuubaa, looy sàkk ngërëm la Sëñ Tuubaa. waaw loolu ak fay la. nam def yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek la ko yàlla fayee ñu ko topp def ko.
kon nag li ñu war mooy topp ko roy ko topp ko roy ko topp ak roy ginnaaw bu ñu xamee lépp ba noppi nag topp ko roy ko dafa am solo lool. ki nga bëgg sopp ko danga koy roy waaye mënoon ne dama bëgg sëñ bi sopp ko lool bu ñu waxee nga ne bëreet ca doo ko nangoo roy waaw bu ne bëreet sëñ bi jëm yoonu Touba jëm Touba yow nga jëm yoonu Ziguinchor wax dëgg yàlla da ngeen sore lool sëñ bi dana àgg Touba ca du la gis sëñ bi ne bëreet aw yoonu Touba awala yoonu Touba topp ci ginnaawam bu geesoo gis la bu àggee nga egsi waaw kon nit ki boo ko soppee danga koy topp kon nag sant rek moo ñu war jamono bu nekk sëñ Mbay Jaxate nee na ko ñoo ngi lay sant ak wóoloo ko gërëm ku la am mu war a saxal cant ak ngërëm yaa sedd ab xol guyu yaa dalum xel wurus nga yow waaju la for sant asal ca ku la takk it fu mu jëm gën foofa daal di suuxal gaaya waajoon foofa ku la takkut doo ko gis tekki dara yàgg-yàgg doo ko gis fajit dara maa sant dëgg-dëgg yàlla te yaa tax Mbàkke ma sant yàlla kon yal na yàlla yóbbu ci cant gi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi koy sant boroomam lam ca gën a bëgg ko ca defal yàlla nañu ko yàlla jox ban defal ko ca fay yi ko suñu borom subhanahu wa taala di dolli jamono bu nekk yàlla nañ cey gis suñu bopp jamono bu nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki penc mi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax di ndokkeel Cheikh Ibrahima ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñu doon baaxee ci jëm ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam taxawaay bi sëriñ bi amoon ci moom te di ko liggéeyal wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool jëriñu nañ ci lool ñu ngi lay ñaanal yàlla mu dëgëral la bu baax a baax a baax yokk sa xam-xam bu baax a baax a baax gën laa may wér ak wërsëg te jàppale la musal la ci am ndog zahir ak baatin te dolli barke bi ba li nga yéene ci xam-xam ak fi nga ci bëgg a yegg yàlla yeggale la fa kawe sa njort macha allah sant nañ bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo lool ñu ngi la ci ndokkel bu baax di sant mbokk yëpp sëñ Massamba Sarr Seydina Ousmane ak sëñ Abdoulaye Sarr ci oustaz Khadim Dia ci taaliqaat yu am solo yi nga xam ne tàbbal nañ ko ci lépp rek doon loo xam ne luñ mën a jariñoo la sëriñ bi moom radiyallahu anhu taxawaayam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa façon lool mu liggéeyal ko mën nga ne daanaka dundam gépp jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko nag ci ay xeet yu wuute ay fànn yu wuute rek bu ci ne liggéeyal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal na ko ci lislaam ji ndax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yàlla moo ko yebaloon mu doonoon ab jàngalekat di jàngale diine jooji yonent bi doon jàngale nag njëkk mu di fi jóge dafa waxoon ne ballixu anni walaw aaya jottali leen ma li ma yàlla yónni jàppale leen ma ci jottali gi kon sëriñ bi radiyallahu anhu njëkk naa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jottali diine lim jàngale ci diine loolu yaakaar naa mbokk yi junj nañ ko ba tàyyi ñi doon waxtaan ci xam-xam waxtaan nañ ci waaye liggéeyal ko it ci sunnaam si nga xam ne ci la nekkoon mu ne wa sunnatuhu insa rabbi ubayinu nasafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayinu nawaytuma jaddidu sunnatuhu alqarra wa inni ahmadu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp it man caa jaar loolu it liggéeyal na ko ci waaw liggéeyal ko ci alquran ji nga xam ne yàlla wàcc woon na ko ci moom nga xam ne fànn gépp goo xam ne soxlaal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla am na lu mu ko ci joxoon rek sëñ bi liggéeyal na ko ci fànn googu xëy na nag tagg gi ci xaside yi ak julli gi muy julli ci moom da caa gën a fës rek da caa gën a fës waaye
sëriñ bi mës deñ di liggéeyal yonent bi ci mboolem fànn yëpp rek fànn yëpp rawatina nag ci lislaam ji liggéeyal ko ci sunnaam si yeesal sunnaam si wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu nawaytu maa yujaddidu lil Mustafa sunnatuhu alqarra wa inni ahmadu ci wàllu tàgg nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mu tàgg ko tàgg yu rafet muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim sala alayhi bi taslimin kama abada muhammadin xayru man yamsi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada raamal wara nayra fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraru laqad jaakum qad jaana maadian lakum min allahi sil'atim almufaddali laqad jaa fi alqur'ani ma dallana ala taqaddumika almuhti al'ata'i almukammili la anta alladi uhtita xitman nubuwatan wa aadamu bayna almaayi wa tiini yanjali muy ay bayt yu rafet li kullin min al axyaari fadlun wa rutbatun wa ma kam ni abdillahi abdulladal ali gaa yi day sàng yi ñoom ñëpp a baax de dëgg la day ñoom ñëpp ay tànneef la ñoom ñëpp a baax waaye nag meluñ ni doomi abdillahi ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li kullin min assaadaati jaahun wa xurmatun walakin na jaahal mustafa al barriyat li da leen a féete kaw daf leen a féete kaw dëgg la ñoom ñëpp ñu baax lañ waaye nag da leen a féete kaw waaye nag li ci gën a yéeme it mooy li nga xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu waxoon na ko ne yonent bi day wala bu fekkee ne fàtte naa nam ko waxee it ma waxee ko ci maxnaa bi rek yàlla daa jël li baax lépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaleykum salaam kenn ku nekk am loo bëgg te mënoo koo ñàkk te ci yonent bi rek nga ko mën a ñaare kenn ku nekk am loo ragal te ci yonent bi rek nga ci mën a musloo nee na moo tax nit ñi jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ka liggéeyal waaye nee na moom sëriñ bi nag moo wax ne moom bëgg dara ci yonent bi lu mu mënta ñàkk wala ragal dara loo xam ne da koy muslu jaare ko ci yonent bi taxul mu di ko liggéeyal waaye liggéeyal gi mu koy liggéeyal bëgg jëmmam ji doo nga tax dara dolli ko ca bëgg jëmmam ji doo nga tax dara dolli ko ca maani déedéet daxaani ila madhin nabi xubbu saatihi alayhi salaamullahi ma xustu ridwaana tagg gi ma koy tagg ak liggéeyal gi ma koy liggéeyal yëpp bëgg jëmmam ji doo nga tax daxaani li madhi maxsalaati ala nabi widaadun wali qad saana sajai wa misaani yàlla jagleel ko ci it yiwu réeré ndax nee na tawaytu tariixal qawmi waqta imtidaahihi wali qad xadal xaajaati bir rawdi wal basti yoonu gaay yàlla yi jërëjëf da koy taxañ ci waxtu woo xam ne mi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla daf koy fajal ay aajoom yëpp mu demoon sax ba jàppee ko bor boo xam ne daf koo séq ak moom nga xam ne day wax ne lahu alayhi li wajhillahi laa li laqan du yoonu madain te si du sabuqu wal umra nga xam ne bor la ko jàppe woon dafa jàpp ne tagg gi mu koy tagg ak loolu bor la boo xam ne dafa war ci moom nga xam ne am na fu mu koy waxee sax ci man iltasamtu lahu fi kulli ma sanatin daynum tidaain bi abyatin qaribati qad imtasamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ma'i daynul hadiyaati tagg gi ma koy tagg moom bor la ci man nga ne at mu nekk dama ko ameel boru tagg waaw moom li fekk moom maa ngi wér sama xel di ànd ak moom ma koy tagg rek ba noppi boole ca wax ne nag tagg gi ma koy tagg kat ak liggéeyal gi ma koy liggéey yaakaar naa ci kat lu gën a rëy yi nga xam ne koomi àddina la rek lu mel ni la nga xam ne xërim ba ko Zuhayru taggee wala xërim ba mu taggee Zuhayru may yam ko mayoon ci may àddina tem siiw loolu ñu di ko nettali nee na loola namuma ko xërim daal may yaa nga xam ne jëli woon na ko ci Zuhayru ci ba mu ko taggee nee na man bëgg naa lu fooxo loolu rajawtu adaafa ma qad saaqahu xarimun ila Zuhayrin bi madahi xayra man badala walam urid
zahrata dunya bismillah waaleykum salaam zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhairin bima asna min abiyaati waaye it bëggoon na ko bëgg ko kawe mahabbati al muxtaaru sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal warada salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta mahtisaa yi waaye ñu bàyyi xel ne mahtisaa yi googu lu ci am solo la waaw mahtisaa yi lu ci am solo la ànd ak di ko roy ndax roy gi ndigalul yàlla la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla moo ñu jox ndigal ne nañ roy yonente bi wa in tutiihuhu tahtadu moom la ñu royloo moom la ñu toppoo moo tax sëñ bi deful rek ni sama classe gi def daanukat yi liggéeyal sëñ bi rek am solo li sëñ bi digle woon nga ba ko lim tere woon nga di ko def ba noppi naan liggéeyal sëñ bi rek am solo waaye daf doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko di ko roy bëgg ko lool te bëgg gi it li koy firndeel mooy topp gim ko topp ndax innal muhibba liman yuhibbu mutiu koo bëgg rek faaw nga topp ko nit moom boo ko bëggee te bëgg ngay lu wér faaw fam jaar ngay jaar waaye bëgg naa la waaye awal ne ma awal penku ma aw saw wu ñu daje loolu amut fenn kon sëriñ bi noonu la ko yàlla jaglele waaye yàlla dimbale ko it bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësu cee saalit bëggoon na yonente bi mu yegg ak moom fu kawe lool waaye mësta jël benn cër boo xam ne loo xam ne yàllaa ko jagoo jox ko yonente bi mësu cee saalit mësuta jël yonente bi teg ko place yàlla bëggoon na ko daraja ju ne jox na ko tagg na ko façon tagg wu ne waaye kenn mënta indi wenn bayit woo xam ne sëñ bi mi ngi ciy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te daray bokkaale nekk ci loolu it ñun war nañ cee jànge bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñaare kuñ ciy gën a tudde murid saadix rek mbaa ñu jàpp ne moo gën a bëgg sëriñ bi rek boo waxee ay njombe rek lay wax waxi bokkaalekat yàlla rek lay wax ñu naan daa bëgg sëñ bi daa jax ci sëñ bi nangam ak nangam di wax waxi dof sëriñ bi nag bëggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo xam ne waaleykum salaam jéggi woon na day yéemi woon na lool waaye mësta jël yonente bi teg ko place yàlla loolu it luñ mën a roye la bu baax a baax saa buy ñaan it yàlla lay ñaan waaye day ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësul ne yonente bi may ma nangam waaye yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nangam ci daraja yonente bi buy muslu it yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nangam ci daraja yonente bi léeg-léeg mu tawasul ci yonente bi ne ko ñaanal mel ni ko jaarale ci moom mu ñaan yàlla waaye saa yu ne moom daawut jël yonente bi di ko teg mukk ci palaasu boroomam kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ne am waxtaan wi am na solo jëriñu nañ ci lool tubaarkàlla jërëjëf. di siyaare bu baax sëñ ma Samba masha Allah ci jàngat yu am solo yi am na solo lool lépp tege ci xam-xam dëgg yàlla naa du ñàkk insha Allah rabbi nga jël ab tomb jagleel la ko moom tubaarkàlla am na solo lool di sant ñëpp ñi fi wàcc ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di rafetlu liggéey bi tubaarkàlla di siyaare bu baax sëñ Ousmane ci liggéey bu rafet bi ne moom moo sàkku yëpp wax dëgg yàlla donc ñu ngi ko àndal ñëpp rek ñu ngi siyaare bu baax a baax ñaan suñu borom mu defal ñu taw fii yëpp ca boole ñu dimbale ca may ñu ngërëmal sëriñ bi